nag bu weex nag bu ñuul nag bu xonq ak gaynde njaay ci digg mbanding boo xamante ni diggu mbanding bu yaatu la ñoom ñi salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen dalaat bu baax ci seen bi nga xamante ni mooy DM tey nag dañu ñëw fas yéene nettali ak yéen benn histoire boo xamante ni bu am solo la ku nekk ci ñun mën cee jàngate waaye li am ci solo ci histoire bi mooy lañ cee jàngat waaye lu njëkk ñu sori ci vidéo bi maa ngi lay ñaan bu fekkee ni gan nga ci chaîne bi nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi bu fekkee yow nag yàgg nga seetaan suñu vidéo maa ngi lay ñaan nga partage ko like ko ngir yokk chaîne bi doole bu baax a baax tey nag vidéo bi dana wuute ak vidéo yi xam moom lañ daan def parce que dañoo changé forme bi nga xam moom lañ daan def vidéo yi mais lu ci mën a am histoire la boo xamante ni histoire bu am solo la histoire la boo xamante ni dafay mandarga ay ñetti mala yoo xamante ni dañoo dëkkandoo ci benn àll waaye ñun ku nekk ci ñun mën caa jàngate lu am solo loo xamante ni lu bari njëriñ la histoire bi nag lu njëkk may sori ci vidéo bi maa ngi lay wax nga abonné te partagé histoire bi nii la demee mooy que ni dafa am ñetti bàyyi ma wala ñetti nag yoo xamante ni dañoo dëkk ci benn àll maanaam li ñuy wax mbanding nag bu ci olof mooy àll boo xamante ni àll bu yaatu la comme forêt exemple ñoom ñett ñooñu bu ñu fa dëkkee ñetti nag yooyu benn bi couleur bi dafa weex beneen couleur bi tamit doon lu xonq waaye beneen couleur bi tamit doon lu ñuul ñoom ñett ñu dëkkandoo ci àll boobu noonu mais xam ngeen ni àll da boo fa dëkkee du ñàkk yeneen rab yu fa dëkk rab ba fa dëkk nag di rab bu am doole rab boo xamante ni ku nekk ci ñun xam na ko muy gaynde gi nga xam moom la ñuy wax gaynde njaay gaynde moomu nag dëkk fa doon koo xamante ni moom la ñuy wax mooy buuru àll bi mu dëkk fa nag yooyu ñett nag yooyu fekk ko fa mais li am solo ci mbir mi mooy du mala yi ma lay tuddal mais li nekk ci biir jàngat bi mooy li ci am solo ñetti mala yooyu nga xamante ni mooy nag yi ak biñu dikkee ci àll bi fekk fa bàyyi ma bi mu fekk fa gaynde njaay ñoom ñetti nag yooyu ñoo dëkkandoo ak gaynde xam ngeen ni googu dëkk du neex mais ci nan lay tax du dem du neex mooy que ni gaynde xam ngeen ni ku ne xam na ni ko olof di waxe muy gaynde bëggul mbuum yàpp rek lay dundee kon su ñetti nag dikkee dëkk ak gaynde kon defe naa dañ koy yombalal li mu bëgg mais ci kaw loolu da ci am lu ci laxasu mooy que ni bi ñu waxtaanee ak moom ba war a dëkk ak moom foofu ci àll bi dafa am lu ci laxasu parce que gaynde xelam a ngi ci ñoom waaye xam na ni ñoom ñetti ponkal yëkk yoo xamante ni yu suur lañ neexul di song parce que bu ko songee du ci génn mais naka na la gaynde def ba nga xamante ni mujj na leen daan ñoom ñëpp mooy li am solo ci histoire bi mooy que ni dafa def fexe ba def li nga xamante ni mooy tàqale seen diggante te loolu nag ci ay pexe yi la ko defee diglul bu baax a baax a baax ma wax la gaynde dafa ñëw daati commencé nag def li ñuy wax al firaax maanaam tàqale maanaam def tamit li ñuy wax mooy rambaaj seen diggante te loolu ku nekk ci ñun war cee bàyyi xel ci ñi nga dëkkal ak ñi nga nekkal gaynde bi mu ñëwee dafa daal di commencé beroo ak nag bi nga xamante ni mooy nag bu ñuul bi commencé ko def li nga xamante ni mooy xaritam bi nga xamante ni def na ko xaritam nag daati beddi nag bu xonq daati beddi nag bu weex bi jël nag bu ñuul bi ak nag bu xonq bi boole leen def ay xarit beddi nag bu weex bi commencé nag di wax ay wax yoo xamante ni moo leen di tàqale ci naka la ko commencé di leen tiital ak di leen xoqatal di leen wax ni ñun xam ngeen ni àll bi am na ñax am na lekk am na xewal am na ndox muñ mën a naan tam gis ngeen ñun ñoo fi dëkk ci jàmm waaye lenn rek laa xamante ni nar nañu koo yàqal buñ ne ko lan la mu ni nag bu weex bi mooy problème bi maanaam mooy muskila bi nga xamante ni moo ñu nar a indil fitna ci kaw loolu mbokkam yooyu nga xam mooy nag bu ñuul bi ak nag bu weex bi daan ne ko loolu nan la mën a demee mu ni ko kat su fekkee ni nag bu weex bi moo ngi fi nekk ci suñ biir te yow couleur bu ñuul nga yor kii yor couleur bu xonq man couleur bi ma yor duñ ñu gis bu guddee fu nekk mën nañ fa làqatuku waaye kat buñ bàyyee nag bu weex bi mu nekk ci suñ biir xam leen ni bu dee bëccëg gi gisuñu tamit rëbbkat bu wàcc ci àll bi guddi danañu séen ba mu ko waxee ci seen gàtt xel ak seenu naïf ñu daal di d'accord ni kon wax nga dëgg kat parce que moom couleur bu blanc bi mu yor fu waaye tollu guddi da koy séen ñu daan ne kon nan mooy pexe nag bu xonq bi daan na ci jaaxle nag bu ñuul bi daal tamit daal ci jaaxle ne kon lan mooy pexe gaynde ne am naa ci pexe ñu ne ko mun leen pexe mi mooy lan mun leen xanaa ngeen bàyyi ma daal di koy jëfandikoo bu ko defee ñun ñii ñu des fi mën a dund ci àll bi ak jàmm ñoom ñu daal di woyof bopp daal di nooy daal di tayle seen mbokk moomee daal koy jox gaynde mu daal koy xewloo ba mu jeex tàkk mais xam ngeen ni olof wax na ni gaynde bëggul mbuum yàpp lay dunde ñu doxaat fan yu néew rek gaynde xelam nekkati ci yàpp mu daal di commencé waat
pexe yam laloon commencé waat mbir ya nga xamante ni ci la nekkoon. ci naka la ko defee moom ci naka la ko defee moom gaynde mooy dafa commencé lalaat pexe yi daati commencé waat xaritoog ak ki nga xamante ni mooy nag bi nga xamante ni mooy nag bu xonq bi daati nag commencé beddi li nga xamante ni mooy nag bu ñuul bi commencé di xamal nag bu xonq bi ni man de defee woon naa ni ñun danañ continuer dund fi nga xamante ni mooy jàmm ndax nag bu weex bi rek laa yaakaaroon ni mooy problème bi ndax yaakaaroon naa ni nag bu ñuul bi kat bëccëg gi kenn du ko gis waaye kat ndeke yow moom it ñuulaayam bi nga xam moom la yor saa su bëccëg jotee su fi ab rëbbkat jaaree xamal ni moom lay njëkk a séen te su ko séenee dana loru loraane ñu ñëpp. ci ginnaaw loolu bi nga xamante ni wax na ko loolu moom gaynde wax na ko nag bu xonq bi ne ko kon day pexe amul xam naa li ñu def mooy ñu def niñ defoon nag bu weex bi ngir ñun ñaar ñu mën a des ci àll bi dund ci jàmm ak salaam gaynde daati jublu li nga xamante ni mooy nag bu ñuul bi daati koy fàdd daati koy xewloo ñu dem ay diir fan yu sori nag bu xonq baa ngi dund ci jàmm ci àll bi moo gaynde ki parce que gaynde xelam dellu magut ci ndawal comme niñ koy waxe waaye su xiifee rek du dunde mbuum yàpp lay daati dunde benn suur bi nga xamante ni nag suur boobu noonu jot na gaynde nag daati xiif lool waaxu ñëw ci moom dëgmal si ko daati xaqtaay reetaan nag bu xonq bi ne ko ani gaynde an lan mooy say tànk tey mu ni ko xanaa dama fas yéene ñëw lekk la directement est-ce que yaa ngi diglu kàddu gi nga xamante ni noonu la ko gaynde waxee directement muy dama fas yéene ñëw lekk la nag bu xonq bi daan ne ko moom kay wax nga dëgg sax ndax bis man de fàtteguliku naa ni bis ba nga fàddee nag bu weex bi bis booba sax ci nga ma fàdd maanaam kon tey gaynde xamal na ko ni tey man damaa ñëw fas yéene ko laa jëfandiku te soxlawu ma benn pexe soxlawu ma benn stratégie mooy teg parce que man ak yow ñoo fi des ñëw nga doole te maa la ëpp doole loolu liñ ci mën a jànge mooy ni li ñuy alxuraan di digal ni mooy booloo wala sax bu du alxuraan sax mais suñ biir rek ñun ku ne xam na ni ki booloo mooy doole waaye tamit ak am conscience ci bañ a maanaam topp li nga xamante ni moom la nit ki di nit ñi ñëw di wax ci yow lu loo xamante ni suñ borom def na nga leen koy tegal ci sa bopp sa bët ñu bari di doxe ci ñaaw njortu ak maanaam tamit xel mu gàtt naïf ba nga xamante ni lu la nit wax ci nit ki nga gëm ko loolu tax na seytaane bari na doole ba nga xamante ni mooy tàqaliko diggante yu baree bari yu àndoon yu amoon doole yoo xam ne suñu àndoon mën nañoo àgg fu bari waaye tamit moo ngi def ay pexe di yàq ay diggante yu bari waaye tamit liñ ci mën a jànge mooy que ni boo ngeen tàqalikoo tamit néew doole day daal di judd te loolu moo leen dal bi ci topp tamit mooy liñ ci gën a mën a jànge mooy nit ku nekk nga yéene sa bopp li nga yéene sa morom maanaam li leen indi loraange gi yëpp rek mooy que ni su fekkoon ni ñoom dañoo jàppoon ni su fekkoon ni dañuy ànd loru ñu ànd loru bu ngeen ànd jariñ tamit ñu ànd jariñu kon duñ beddante ngir ku nekk di xool sa intérêt bàyyi sa intérêt morom ba loolu lépp daal di am vidéo bi tey lii la woon vidéo bu ndaw la woon boo xamante ni dañ woon nañ ko partagé yéen ku nekk nag am nga ci jàngatam ñoo ngi leen di ñaan ngeen wax ñu nag li ngeen ci xalaat ci vidéo bi ci suuf commentaire yi te bu leen fàtte mu ko abonné tey partagé tumtum fi amaanatillah